chers internautes et téléspectateurs de Baol Times TV l'information en continu sur www.baoltimes.com ak ñi ñuy topp ci Baol Times TV votre première chaîne de télévision régionale de Diourbel tey jii nag ci dimanche bi acte ak geste bu noble association d'aide et soutien aux malades mentaux defati nañ ko ñu wër ñi nga xamante ni ñoom yàlla def seen xel neexul ñu leen taxawu maanaam dañ leen di wat dagg seen i wee sang leen bañ seet solo leen yeneen yëre jox leen dëkki. maa ngi tudd Amdi Moustapha ñu gën koo xam ci ndigal bu Kër Cheikh may nuyu tamit turu association malade mental bi nga xamante ni moom lañ créé fii Diourbel ñu ànd kook sunuy mag ànd kook sunuy jëwriñ di ci ziar ku ñuy wax Fallou Jabaay di ko jox wàccuwaayam bu baax Kama ak soxna yi nga xamante ni moom lañ àndal lii nag jubluñu ci dara lu dul liggéeyal yàlla jàppale ñi nga xamante ni ay dañoo wér dim xel te yàlla dogal amuñu toppatoo bi war ci ñoom ñu créé ko daanaka dañ koo war a créer fii Diourbel quartier Kër Cheikh nga xamante ni fépp nag la ñuy dem fépp foo xamante ni doomu aadama woo nga ñu fa rek dañ fay dem soutenir la jàppalal ci anam mi nga xamante ni noonu lañ ko mënee ñoo ngi fi nag di jàppale ñi nga xamante ni maanaam dañoo wér dim xel di ci taxawu di leen sàng di leen toppatoo. njëkk communication la waxtaan ak yow lay njëkk ndax doomu aadama bi bu fekkee ne maanaam dafa yor feebaru xel li gën ci moom mooy ki koy jege di waxtaan ak moom di delloo si xelam loolu la ñuy njëkkee. suñu waxtaanee moom pare na ko carrément ñun kat dañoo bëgg la taxaw setal la toppatoo la dañuy dagg say ve aussi wat la sàng la ba nga set solo lay yéere des fois sax fekkee fi nga nekk dafa xaw a doy waar dañ la koy toppatool bu laajee mbaar ñu mbaaral la ko pour nawet bi ak naaj beeg yooyu bu fekkee amoo tamit lu mel ni ay toilettes ak yooyu tamit dañ ciy dox dañ ci jàppale bu baax a baax. mu nekk nag association boo xamante ne nii jaar na fi mu war a jaar wuti papier am existé pour jàppale ñi nga xamante ne nii mooy seen xel yi neexul. lépp nag grâce à Fallou mi nga xamante ni moom moo ci gën a sonn laanaka lu bëree bëri moom moo koy dox moo ñuy soññ donc ko ci ziar bu baax a baax di jox wàccuwaayam di xam ne moom li muy def nii yàlla rek a tax moom moo doog a def mais dem nañ fépp foo xam ne war nañ faa dem nañ fa autorité boo yaakaar ci Diourbel rek dem nañ fa dëkk nañ ko suñuy loxo tàllal nañ ko suñuy loxo am na tamit aussi ñoo xamante ni ñoo ngi ciy jàppale ku ci mel ni kàtti mi yor pharmacien bi des fois mu jàppale ñu mel ñu ay comprimé yooyu des fois tamit doomu aadama am ay jafe-jafe biir këram moo yor benn malade mental boo xamante ni da koy sonal bu ñu woowee ci suñu numéro yi dañuy ñëw accompagner ko taxaw ko nañ ko war a taxawoo fépp foo xam ne da ko fay yóbbu dañ koy jàppale ba yàlla suñu borom dogal ñu indiwaat ko ci jàmm. loolu moo tax ki nga xamante ne nii mooy autorité bu njaarim di préfet bi en l'occurrence jàppale wóol leen ci li nga xamante ne nii mooy ñu mën a am ci bourse de sécurité familiale yi ñooñu nga xam ne seen xel dafa war a di te ñu nekk ci am ay papiers. man la Modou Kama. bokk ci association aide des soutenir des malades mentaux yaa ngi dégg ndax suñu siège mu ngi nekk Kër Cheikh Kër Fallou Jabaay foofu la siège bi nekk yaa ngi dégg te itam liggéey bi nii liggéey bu yaatu la ndax boo xoolee ñi nga xamante ni dañoo am wéradi xel képp koo xamante ni am nga ci carte d'identité wala nga am kayitu juddu fexe nañ ba am nga bourse familiale di ko fayeeku di ko jënd say garab loolu itam ñu ngi ciy dox bu baax a baax ndax ki nga xamante ni moom mooy préfet moom moo ñu boole woon ak Madiame Diop. yàlla dogal na nag loolu nag ñu ngi ciy dox. fexe nañ ba am nga bourse familiale di ko fayee ko di ci jënd say garab ndax ñun amuñu moyens yoo xamante ni mën nañ laa jëndal ay garab mais nag bourse familiale boobu nag ñoom ci la ñuy jënd ay garab te hôpital itam képp koo xamante ni yóbbu nañ ko fa danañ ñu ko defal consultation gratuite may ñu ko. kon côté boobu itam ñu ngi ciy liggéey bu baax waaw ñun nag bàyyiwuñ fenn tey jii foo mënti nekk yaa xam ba nga génn hors Diourbel boo ñu woowee ci numéro yi itam dinañ jóg fekk la fa nga nekk ak suñ doole amagul nag ay moyens yoo xamante ni mën nañ koo déparé mais doole ji nga xamante ni moom la ñu yàlla dénk ci la ñuy doxee. liggéey boobu nag ñoo ngi koy mënee malgré seen moyens yi nga xamante nii moom lañ yor ndaxte ay jakarta nga leen gis ñu war ak seen ab tànk di war dof yi ak liñ am jëndee ko saabu ak eau de javel ak yére di leen taxawu bu baax a baax moo tax ñuy lance benn appel képp koo xamante nii ba nga defal yàlla ba nga participer taxawu ñi nga xamante nii seen xel neexul nga jëf ci bu baax a baax joxe nañ numéro yooyu. association bi war naa am 2 ans wala 3 ans ci ren waaw 2 ans wala 3 ans côté yooyu lay tolloon. waaw ñu ngi génn nag def ay sorties aussi tamit aide daal soxla nañ ko bu baax a baax ndax suñu moyenu bopp ci la ñu demee ay jakarta lañ yor di ci dox def essence lépp ñoo koy dox suñu moyenu bopp kon ñi nga xamante ni ñoom la yàlla suñu borom dénk
ñu am tuuti xéwal nañ jàppale ñi nga xamante ni dañ leen a tane ndax kat alal loolu rek nga ci am jàppale ki nga tane mooy war a bu ëllëgee suñu borom nga am payug suñu borom képp koo xam ne da ngaa yor loo xamante ni mën nga cee jàppale ñooñu nga jàppaleen te yàlla rek tax soxla nañ tamit aussi ay aide yoo xamante ni pour jàppale la lu ci mel ni saabu eau de javel yére ba ci waruwaay soxla nañ ko soxla nañ tamit kër goo xamante ni tey buñ gisee koo xam ne dafa nekk ci mbedd mi tey ñu war koo jàppale surtout nawet lan nekk nii ñu dugg ko ci kër googu noonu di ko toppatoo di ko jox añ di ko jox reer loolu tamit soxla nañ ko bu baax a baax a baax a baax di wax ne tamit suñu numéro téléphone moo ngi ci kii bi affiche bi waaw moo ngi ci affiche bi képp koo xamante ni da ngay jug pour liggéeyal yàlla mën nga koo jaarale foofu ndax lii kat liggéeyal yàlla fii rek la mën a yem gis koo xamante ni sa moroomu doomu aadama la suñu borom sàkk ko ne lépp lu ma bind doomu aadama moo ma ci gënal wadax de karam naa ngir bànnee aadama kon nag ñun ñi nga xamante ni ñooy doomu aadama yi dañoo war di jàppalante suñu biir ki nga xamante ni dafa feebaru xel amul kenn ku ko taxaw tilim mel benn melokaana boo xamante ni yow bëggoo koo mel kooku nga soutenir ko jàppale ko day am solo bu baax a baax a baax a baax kon nag ñoo ngi ci woo ñëpp fii ba bitim réew ak fu mu mën di doon rek ñoo ngi ciy woo képp kuñ ci mën a jàppale nga jàppale ñu ci jàppale woo leen ñu seen bopp ngeen di jàppale ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy wér dim xel. lii di association bi nee nañ créé nañ ko boobaak léegi mën na 2 ans waaye dakkalun adhésion bi képp koo xamante ne nii li ñuy def ñor na la rek mën nga cee dugg boo wootee ci numéro téléphone bi nga xam ne mooy 77 910 88 32 77 821 00 74. kon ay moyens itam soxla nañ ko. waaw di ñaan itam képp koo xamante ni mun nga cee jàpp defaloo ñu ko nag ndax ñun li ñuy yóbbu suñuy kër ñun ñoo koy liggéeyal suñu bopp li nga xamante ni nit ñee ngi koy jox nekkut ñun la mais ñi nga xamante ni ñoom ñoo wéradi ci ñooñ lay delluwaat mais bu fekkee nag nit ku nekk xam nga daa am ñoo xamante ni des fois dañ naan man du ma jàpp ci nii wala du ma def ay nii du ma toppatoo ku wér-dég wala affaire yooyu yaakaar ne tey jii boo ñu ko joxee ci ñun la dem ndax nga sa bopp ñun ñi ñëpp kenn ku ci nekk sa métier nga yor sa kër kon lay dem sa kër yow yaa koy liggéey. kon liñ nit ñi diñu ko jox ci nit yi yàlla yi lañ leen koy defal mais nekkul loo xam ne suñu biir poche lay jëm loolu itam pour nit xam ko bu baax day dégg ñu nekk fi ñëpp nekk ci association bi kenn ku ci nekk responsabilité nga yor nga soxna yor nga ay doom ñi yor nañ ay borom kër yor ay doom kon maanaam nekkul koo xamante ni kuy taxawaale moo nekk ci association bi te dañuy bàyyi suñu yitte bàyyi suñu liggéey jóg nekk ca kon lépp lu ci nit def itam foofu lañ la koy defal ndax lii nii wallaahi azim tey mën naa xëy man suba ñu defal ma ko keneen mën naa xëy suba ñu defal ko waaw. képp koo xamante ni bëgg nga ci bokk numéro téléphone yi nga xamante ni moom moo nekk ci base bi boo ci wootee di nga jot trésorier bi di nga jot secrétaire général moom dina la wax fi nga xamante ni fa ngay jaar yaa ngi dégg waaw ndax am nañ ay carte de membre itam ñu ngi koy defar di ko jaay pour membre yi nga xamante ni maanaam dañoo bokk ci association bi ak ñi nga xamante ni dañoo bëgg a dimbale association bi képp ku ko ci bëgg a dimbale itam mën nañ la jaay carte de membre. am na groupe WhatsApp itam mën nañu ci dugal am na cotisation yoo xamante ni moom la ñuy def chaque weer waaw cotisation yooyu mu ngi nekk ci numéro bi nekk ci base bi ak numéro yi nekk ci locaux yi képp ku ñu ci bëgg a dimbale boo ko jaaralee foofu dañ ci jot bu soobee yàlla. mbokk yi li ñu leen indiloon seen xibaar te wax ne tamit ñii ñun jar a jàppale le ndax li ñuy def yaakaar naa ne ñi ñu koy defal ñu ko soxla lañ te tamit lépp lu ci waay def yàlla nga ko defal di leen jox dox daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf.